bismillahi irrahmani irrahim waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mu dee laaj mbokk mi muy laaj koo xam ne dafa julli ba sëlmal gannaaw ba ñu xamal ko ne ko danga moyoon xibla tuuti luy àtteb julli googu waa kooku da koy baamu ko nag baamuk sopp la baamuk sopp lay doon dañuy sopp incha allah mu baamu julli googa li fekk waxtu wa jeexagut wallahu taala alamu sawaaba. bismillah bu dee laaju mbokk mi mu ne dafa julli suba ba sëlmal gannaaw ba ñu teg ci tuuti mu dégg jumaa ja doog a liqaam di taxawal di julli moom nag nee na daa baamuwaat ak julleem xëy na jàpp ne baaxut muy laaj ba xam boo léegee nu mu war a def boo léegee ni nga war a def mooy jéem a lijjanti ndax nodd nañ wala nodduñ rek julli moom ndax jumaa ja julli nañ ak julliwuñ loolu moom amuloo la njariñ yow mi nekkul jumaa ji jumaa ja julli nañ wala julliwut ñu bari dañ koy def toog di xaar jumaa ji maanaam daal la mel dañoo yaakaar ne li fekk jumaa ja julliwut ñoom buñ jullee baaxut nodd gi moo ci am solo heure boo déggee ñu nodd googu ñuy waxee ne as-salaatu xayru mina nawm mooy mu nodd gu mujj li muy tekk mooy julli jot na jàkka ja nag ñoom dañuy xaarante li war la jàkka ja di toog ba heure ba ñu julli ñoom dañuy xaarante ndax jàkka julli mbooloo la dañuy nodd buñ na bay toog nag ñi kee jóge këram kee sangu génn kee jàpp génn buñ demee ba dajaloo ba mboolem bari ñu doog a julli loola waral ñoom ñu yeex a julli waaye yow mi nekk sa kër heure bu ñu noddee rek mën ngaa jóg julli boo noppee dem sa yoon incha allah kon daal li ngay lijjanti mooy ndax nodd nañ wala nodduñ heure bi jot na wala jot bu heure bi xasee ba jot rek loolu nga wax ne est ce que bi ngay julli kon booba fekk julli jot na bu julli jotoon ndax danañ nodd est ce que kenn sañ naa nodd te julli jot loolu dafa xaraam kon jàkka ja booba dañuy doog a julli ñoom ndax dañ doon xaarante waaye yow mi nekk sa kër nag bul bàyyee xel jumaa ja julli nañ wala julliwun del bàyyi xel jumaa ja noddu nañ rek wallahu taala alamu. bismillahi rahmaani rahim mu dee laaju mbokk mi mu ne xarum tabaski mi nga xam ne matale ne mboolem charte yi maanaam daal lañ cey laaj lépp am na ca waaye bañ demee ba di ko tër di ko rendi paaka bi dugg ci bët ba tuuru waaye kon kay matatut bu ñuy wax mat kay mooy bi nga koy rendi fekk na lépp mat waaye comme da ngaa dem ba di ko rendi am lu ca manqué incha allah booba matatut su boobaa kon dañ koy dindi indi meneen xar wala boo amul meneen xar xanaa ñu jéggal ko wala nga bëgg ndawal nga rey ko rek waaye xar ma moom matadul tabaski incha allah wallahu taala alamu. bismillah mu dee laaju mbokk mi mu ne ko fase soxnaam wëlbati ko woowaat ko fasewaat ko ndax loola ñaari fase lañ koy jàppe wala déet déedéet jigéen guñ xas ba fase moom fase nañ ko rek fase mu njëkk ma la ñuy compter incha allah fase moom njëkk fase moomee la ñuy bàyyi xel kon daal ba léegi ndaw si mi ngi ci idda bu fekkoon da koo fayli nag boo ko fayli woon ba doon fasewaat ko waaw kay su boobaa kon ñu xam ne tey loolu sax yonent bi da koy tere loolu bon la moom lañ tuddee fasem bidaa waaye daal boo ko fasewaat ko mën naa am da koo bëgg a wax rek ne ko fase mu njëkk ma laa la fase xëy na confirmation la comme da koo fase gannaaw mu waar ko ne ko boo gisee gura yéyal li muy tekki rek mooy fase mu njëkk ma lay confirmer subaa menn fase lañ koy jàppe ñaari fase yu ñu tegale moom incha allah mënta ñaa comme fase na ko menn fase boo ko faylee fasewaat ko ñu doo koy lim ñaar incha allahu rabbi bu fekkee tamit da koo tegale ni ko mu ne ko fase naa la kooku dañ koy laaj loo ci jublu ndax da ngaa bëgg a wax ne fase nga ko ñaari yoon bu ne waaw ñu bindal ko loolu incha allah bu ne déedéet fase ma ko fase woon laa ko bëgg a wax ne ko fase naa la gën koo leeral ba tey ñu bindal ko benn kon loolu dee su ko jàppee ne waa ji fase na ko ñaari fase nga déedéet fase mu njëkk ma rek lay confirmer lu dul nag moom daa wax ne ñaari fase la ci jublu su boobaa ñu jàpp la mu wax wallahu taala alam. bismillah mu dee laaju mbokk mi mu ne wecceeku xaalis bu fekkee ñaari xaalis yi ñoo bokk niki bu dee CFA ak CFA bu dee yaari xaalis yi bokk niki CFA ak euro wala euro ak dollar bu dee ñaar yi nga mujj wax dagan na bu fekkee waa ji dafa yor CFA ki yor euro niki ñi nga xam ñooy liggéey loola dagan na waaye nag dañ cey sart benn sart mooy faaw teew mi teew lay doon kenn du ko sañ a jox toog ba ci kanam wala toog ba suba ki ji doo koy jox déedéet da ngay daal di calcul léegi euro bu nekk ñaata la ñu ne 650 ci misaal ñu calcul nga jox ko euro mu daal lay jox CFA ba wala nga jox ko CFA mu jox la euro ba dañ ko cay sart li dëgg noonu nag mooy bi nga njëkk a wax moom mooy nit ki yor CFA ke yor CFA nga wecc ko ba ne ko dama ciy am intérêt kooku moom mooy riba dëgg yàlla nañ ci yàlla musal kooku moom mooy riba
wax nañ ne képp ku koy dunde yàlla du la xaare yomal xeyam ci àdduna si lay tàmbaleeg yow incha allah balaa faat bala ka koy def bala moo faatu rek faaw mu teel a am ay signes yu wan ne kii de doon na dund dund ko ñaaw boo wëtandikut riba moom yàlla na ci yàlla musal war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax moom dong mooy bàkkaar bi suñ borom wax ne ku koy def déclaré nga ma guerre déclaré nga guerre yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nag wax dëgg yàlla gis nañ mu yebaloon ay picc rek ay piccam rek ñu alak ab buur bu amoon doole lool yor ak ngóor waxantumaak nag ab jaam bu xeebu julli ñi nañ ciy bàyyi xel bëgg alal jërut yenn yi kon weccat moom mënoo cee wut alal incha allah kay da nga koy wut ci beneen anam waaye bu la joxee 1000 francs dégg nga 1000 francs képp nga koy mën a jox mu doog a dagan wallahu taala alamu sawaaba mu dee laaju mbokk mi mu ne kuy génne asaka ni ki nga war a génne asakay gerte ndax man nga koo jaay génne gerte ga loolu su boobaa kon nga mën a tooñ lool di alale jàmbur ku la jaay loo alale jàmbur est-ce que sañ ngaa fekk dem ca benn waay nga jekk-jekk jël saako gerteem rek da ko jaay tontu la mooy déedéet ñime woo ko ñooyam képp bi nga génnee asaka rek alal ji moomatoo ko ab jàmbur la ci yow jàmbur nga ci alal ci léegi nag ku la jaayloo jëlal rek jox way ñàkk bi moom bu bëggee jaay xam na fa ñuy jaayee waaye du dagan mukk yow nga di ko jaay te boo ko defee du doy wallahu taala alamu bismillah mu dee laaju mbokk mi muy laaj ab tuxkat ndax bu la abbee almet ngir bëgg a tox da nga ko mën a aal ak bu fekkee da nga koo dégg ñu koy wax wala amoo ci loola leer waaw bu fekkee wóor na la ne moom loolu dong la koy doyee nga am nga ci loola leer nekk ko ak njort wala lu ñuy waxantu ndax lislaam daa bañ lool xeetu njortante moom na ci xaar ba am ci lu ko leer rek dal heure bu ko abbee almet war daa di ko kon baadu almet ko loolu nga koy doyee mu daa nga kon xanaa bu ëllëgee di ma ko jégal ndax nga dëgg comme li yoon da koy tere lislaam da koy tere su ma la abalee damay dugg ci tere ga xanaa boo léegi nga xamee ko ab jullit moom day leer day clair ci diineem amul lu mu ciy nëbb wala lu mu ciy naafeqante wala lu naan lii su ma ko waxee dañ ma mer wala nangam déedéet na ci dëggu incha allah waaye nag bu fekkee amu ci lu ko leer nag nit ki day ñëw ne ko aal ma almet kese dama amu ci dara lu ko leer lu dul ay tuumay kese moom mën na ko abal waaye heure bu ci amee lu leer rek bu mu ko abaleti ndax kiy def lu ñaaw ak koy dimbale ñooy bokk bàkkaar ba wallahu taala a'lam bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami ya rabbi rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida bismillah ñu fas yéene dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja ci tontu laaj yi fi jot a rot ci fiqhul imaamu malikin rahimahullahu taala bu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj ne bu ñuy takk ab sëy xutuba yañ fay def ak yenn wax yañ fay def mbokk mi nag boole na ci ay may naa la ak nangu na ak yu mel noona ndax yooyee day nekk yu mënta ñàkk wala boog yooye mën naa ñàkk waaye yi nga wax yëpp de benn rek moo ci mënta ñàkk moom mooy may naa la ak nangu naa kooku moom la ñuy tudde as-sighatu ad-dallatu ala rida ala al-qabuli wa rida maanaa may naa la ak ñaan naa ak may naa la moom yooyu mënta ñàkk loolu mënta ñàkk waaye xutuba mën naa ñàkk waaye nag dañ koo sopp te bëgg mu gàtt kon daal ab sëy daal su ma la bëggoon a gàttalal takk ga la nga xam ne mooy farata ja nga ne bu amee rek jeex na mooy ñaan góor gi wala mbokki góor gi ñaan kilifay jigéen ja maye moo xam baayam la moo xam ka baayam yabal ñaan man Alioune Badara Ndiaye maa fi wuutu Bàcci Jóob di ko ñaanal soxna Faatu Jóob mi ci farata ak sunna su ko defee ka nga xam ne mooy waajuru Faatu Jóob moomee wala kam fa yabal ne man mii di waajuru Faatu Jóob wala man mii teewal fi waajuru Faatu Jóob mi may naa Bàcci Jóob Faatu Njaay mi ci farata ak sunna dégg nga loola mooy maye loolu bu ñu ko defee rek léegi sëy bi moom fasu na léegi nag ñu daal di joxe can nga wala boog bu fekkee dañ ko koy lebal wala leneen ñu leeral ko incha allah su ko defee ñu génn can nga joxe su ko defee fekk seede yaa ngi fa toog fekke ko loola rek mooy may ga loola nag bu dee Sénégal dañ ko miine jàkka waaye
lislaam moom waxut ne nañ dem ca jàkka ja incha allah boo demee ci yeneen réew yi sax ñoom xamuñ loolu may say di dem ci jàkka ja xamuñu ko fuñ ko mën a defee baax na moo xam ca palaasu liggéeykaay ba la moo xam ca kër ga la ca saal ba ci téléphone ba sax buñ ko ca defee salaamaaleykum woote téléphone diw may naa la sama doomu jigéen ji nanga farasa mun a waaw man d'accord naa ci su ko ginnaaw ba nag ñu yëgale ko loola bu dee ci yoonu maa rek takk ga mën naa am te ay seede du am can ga du ñëwagun gannaaw ba nag ñu doog koy wutal ak can waaye nag bu góor gi joteeg soxna si li fekk can ga ñëwut wala boog buy joteeg moom it ñu leeral ko mu ne ko dina ko jox ci can nangam ñëpp dégg loolu muy nikaaxu tafwiid incha allah kon daal loolu rek la nuñ ko mën a takke daal na kii ñaan kay maye te fekk moo war a maye ñu joxe can nga mu am seede ya loola wér na bu ca can nga ak seede yooyu amul ca saasa nag waaye gannaaw ba wutal nañ ko rek incha allah ba tey ni ko dañ koo def gannaaw ñu doog a dem ci nit ña diw mi kat yëgle na may na sama jarbaat bi ka may naa ko sama doom ji nekk ci kër gi ñu ne moo ci kan ñu ne Bousso Diop nangam tabarkàlla joxe na ci can ngeen yëge ko noona bu ko defee rek mu wér wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu wirdu murit ñu koy tudde al maxuusatu min allahi bi wasitati nabiyihi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wirdu wala mbokk mi laaj ndax dafa nekk charte man daal bala ñu laa mën a jàppee ab murit faaw nga yor wirdu wala déet tontu li mooy loolu day waroom xam-xami yoon wi ak mag ña nga xam ne ñoo fekke woon jamonoy sëriñ bi dañ ci am ak wuute bu dee ci lu ëpp ci magi Sénégal yi ñoom jàppuñ loolu naa ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu moom jàpput loolu tey am na lay wu dëgër nag ñu ci mel ne nag naari gànnaar yi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi Mauritanie sëriñ bi seexal leen nga xam ne bari na lu bari ci mbindum sëriñ bi ñoo ko toxal am na ñu ci bind ci sëriñ bi ay mbind yu bari ay tagg ay yu lu ne te jege woon ko lool ñoom nag ñu ci bari ci ñoom dañoo jàpp ne wér wi ab charte la loolu lañ jàpp ala kulli xaal nag li magi Sénégal yi wax moo gën a wér ndax bu fekkoon ne faaw da ngay jël wérdu murit bi muy al wérdul maquus doog a nekk mooy xam ne mooy charte bi boo ko jëlu du am murit kon loola doomi sëñ Tuubaa yi day nekk obligation maanaam faaw dañ ko war a leeral nga ne ku ñëw jaayanteeg ñoom dañ laa war a xam ne jëlal wér bi ndax boo ko jëlu du wér te gis nga ne doomi sëñ Tuubaa seen taalibe yëpp amuñ kenn kuñ ci wax lu mel noonu wala ñu mas a def benn déclaration la tamale si Mourou Moussa ba ci sëñ Saaliw mi fi mujje kenn musu wax ne jël leen wér bu ngeen ko jëlu du ngeen murit te loolu bu amoon sañuñ cee noppi waaye lay wi ci gën a dëgër nag nga xam ne moom kenn mënu koo dajji mooy werdu wi ci mujjug sëñ bi la ñëw léegi murit yi jiitu woon werdu wi ñoom xanaa kon duñu ay murit ku ma xam nga li mu bëgg a wax am déet maanaam werdul maxuuz ñi ngi ko jox sëñ Tuubaa bi mu demee Mauritanie te ki nga sëñ Tuubaa woote na yoonu murit ay 83 jóge fa dem ci géej gi jóge ci géej gi ñibbisi dem ay Ceyeen yooyu yëpp mu jaar fa dégg nga ba mu yàgg lool muy doog a dem Mauritanie xam nga ci mujj gi la xam nga Mauritanie ak Njaaréem daanaka sorewuñu astafurlaa bi mu jógee Mauritanie la jaar Ceyeen waxalaa ku la léegi nag doog a dem Mauritanie ci weeru koor ñu doog koy joxe foofu werdu wi léegi te murit mi nga amoon murit gi mi nga am nit ñaa ngi nekk ay murit di sëñ bi di leen defar ba di leen seexal sax ñoom maam Cheikh Fall sëñ Darou Hassan Ndiaye sëñ Mandumbe Mbàkke dégg nga Cheikh Ibrahima Sarr ñu bare bari sëriñ bi dégg nga borom Darou Salaam ñu bari sëriñ bi seexal na leen kon doon nañ ay murit ba ñu seexal leen te wérdu ñëwagut kon bu fekkee wérdu ab saata la ji kon ñii dañ naan duñu ay murit te ñoom nekk nañ ay murit ba ñu seexal leen moo da wax jooju loolu mooy lay bi gën a dëgër incha allah teewul nag kenn waru koo sàggane nag ci ne waaw moom daal moom boo bëggee nekk boo jël wérdu am murit nga kese rek tax ñu oyofal ko déedéet sëñ Tuubaa jox giñ ko jox bu fekkee dañoo wëlbati ko dem sàggane ko kenn bañ koo jël kon day mel du am njariñ tey sëñ bi rek daa ñaanal uktub li man axada wirdi yaa karim mustamilan bihi sawaban la yarim suñ borom képp koo xam ne jël na sama wérdu wi na nga ko defal tuyaaba joo xam ne tuyaaba ju rëy la joo xam ne du am fenn fu muy yem kon murid warutoo toog rek naan du ma jël ñenn ñaan dama koo ragal ñi naan sart yi dafa déedéet sart yi di sut sart yi ci sëñ Tuubaa teg yëpp même ku jëlut wérdu da nga ko war a respecté li ñëpp jullit war a mel donc la ci wax jàng alxuraan ab jullit daa war da jàng alxuraan xanaa ku jëlut wérdu war ngaa mën a jàng alxuraan la ci tegu mooy
di julli julli mbooloo li fi amoo ngànt loolu daa jaadu nit ki li fi amul ngànt boo amee ngànt xam nañu am nga ko waaye boo ko amut da nga julli mbooloo boo demut ci jàkka ji sax ànd ak kenn wala nga ànd ak ñenn julli wala sa waa kër wala yu mel noona yëpp ci diina ji la bokk dégg nga ak lu mel ne bàyyi bàkkaar yu mag yi loolu ku jël wéru da nga ko war a def ak wattandi ko sa kem kàttan ci bàkkaar yu ndaw yi bañ cee sax loolu ku jël wéru da nga ko war a def kon loola nag du tax mukk ñu sàggane ko ne nangam déedéet dañ ko war a jël di ko jëfandikoo ne amul dara lu ci diis wala lu ñuy kii xanaa kay tàyyeel ak leneen rek moo ci am wallahu taala a'lamu sawaaba